si al akim mi ngi fi al karim mi ngi fi sëñ Cheikh Ndiaye Njare Xaadim Jinne ku ne mi ngi fi léeg-léeg ci biir liggéey bi ngeen mel ne lu la xasoo goj te bu ngeen ñëwaatee yéen a bokk benn penc mu ngeen di dajale. waaw xam nga ñooñu moom ñoom ñu fi teew ñëpp dañ fee war a teew ndax du affaire ñaan ak faj rek moo ñu boole waaw dañoo bokk sëñ Touba ñun ñëpp bokk Touba te ab dëkk moom boo fa dëkkee lépp lu ñuy def li koy jëme ci waa dëkk ba bu dee doomu dëkk nga boo xam ne nit ku baax nga loola dalaa war a ñor gis nga barki démb rek Sadio Mané bi amee ay rebelle yu jàpp ay armée maanaam jàpp leen kidnappé leen li muy ñàkk jot dafa nekk ca Liverpool jël ay vidéom àddu ci parce que lu concerné dëkkam la xew-xew bu toll nii mënoo koo woote fii ci Fass Mbao wooteel ko sëñ Touba te ñu bokk sëñ Touba ki ko woote di doomu Touba ba noppi duñ ci teew loolu moom ñi ngi fi gisut jàpp naa ne ay yitte yu dëgër moo leen téye waaye ku amoon jàmm rek te am jot rek di nga ñëw teewe bis bii waaw kay. Cheikh Bara Ndiaye balaa ñu lay bàyyi gis nañu temps yi am nga sa copain bi sant Diagne seen diggante tàng na jër léegi signature contrat bi day wéy wala day dakk. non loolu moom du waxu fii daal du waxu fii. du waxu fii ah waaw. waaw kooku jégal. waaw boo bëggee beneen yoon incha allah ñu wax ci waaye loolu moom du waxu fii. kon daal tey sëñ Modou Moustapha ngay wax. waaw tey moom sant sëñ Modou Moustapha la. ñoo ngi sant Cheikh Moustapha bu baax di ñaanal Cheikh Modou Mokhtar mu yàgg fi te wér. reer nga reer. waaw reer naa ba suur waaw. alkarim ma la jox wala. waaw alkarim moo ma jox ma reer ba suur waaw. parce que li ci neex mooy alakim ne la dafa lekk ba suur te Diop la sant te yéen du ngeen desal loolu ma jaaxal. en tout cas daal reer nañ ba suur fii ñi fi ñëw moom reer nañ ba suur wuute naa ngénte la fi xewoon fan yee. waaw wuute naa da ngay reeraat ngénte la fi xewoon fan yee dafa añu. non ngénte li nga xam ne ña demoon ñëpp kenn añu dañoo denc ci añ yi. tëju ci biir ñoom ñu bokk sant képp di lekk gi bàyyi ñi ca des moom. loolu moom xewut fii. kon xaas sa ngénte li lay wax yow sumbulu ah dégg nga li Cheikh Bara wax nee na fii la lekk ba suur bu baax a baax ah man na ñaar yëpp suur naa te alakim nee na suur na ñëpp suur nañ kon kontaan na daal. jërëjëf sa yére bi rafet la na. waaw noonu. yow ak alakim ku dàq le. alakim gisaguma ko nag xam nga damaa xaw a yéex a ñëw moo tax. bu loolu la sax boo la de. waaw ku dàq le. waaw ñoo niróole daa mel ni. yéen a niróole. waaw. ok yéen ak alkarim ku dàq le. waaw xam nga al moom daa mënut a sañse nag looloo ko yàq. saa moom daa mënut a sañse daal. yow Jille. ah. Jille. non moom tamit mënut a sañse xamul dara. kon jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye xewal dikk loraange nag.